dafa tiit ba daf jeex na nek yoyep dañuy chercher pour nuñ la choquer waye amna lo xamne kuko perdre ba nepp jeex na lenen lo dafa tiit do amati sens wa amna ko xamni bu la rawé bu ñepp ñëwéet du soti wa ada na kon nak lima waxon nak jigen ñi nañu jital sen ñaq te bañ rek acc sen bop ci pexé pexé baxul wa do rewé kon nak ñu baye xel lolu ndax gis nga ndaysan am mbokk mi mo don tuddu legi mo don yegle ni mo ngi fi moy cheikh tijane ñang ndaysan tabarakallah bu ko defé kon nak ñuy wéyé ñaq yi bañaj suñu bop ci pexé ndax pexé lu mu la may dina la xagn ëlëk lu ko ëpp wa du téré nit muslu nak waye bo sélélé sa xol rek mo am solo dama am benn soxna parce que luma len wax rek def di leçon bu mat retenir sonna bi def ma bind benn lettre ngeen gisé it ma wax ko dama jot benen lettre bo xamni benn moustarchid momoko bind nima bama ande sama borom keur ba legui dama amagul benn takandeer te fune duguna fa ñaan lu na fune lu ne def nako pour am dom munuma am dom da di joy mané ko dama am sama benn sœur moustarchid la daf ma bind lettre ni ma bu ma sañoo am xale bu daw ci sama kër woor ma ni ma ko jur tuddele ko loolu sama yéene la waye it lima loolu di neex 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 ma gis soxna Fatima wala ma gis mam Cheikh wala ma gis mam Babacar ñu nuyu ma ni ma yaay diw moma ko dàqal lu ma takk ndeer bi neex neex sang yooyu nuyu ma ni ma yaay diw boole kade yi ci daayira bi ku ma gis ni ma yaay diw moma ko dàqal o tax lu bëgg bëgg dara del seddi yàlla mi koy joxe lu tax joxu la ko ndax xamuloo ndax bu la ko joxoon ndax di nga ko fekke wala déet te comme wolof moo wax ni lu jot yomb bu ñëwul rek àndal ak yàlla waaw ndax ñoom ñii kat yéen ñii yéenay bàyyi yéenay yaayyi waaye pour man samay sang lañu yàlla ak seen maam waaw ñii rek la toll waaw mais ba cëru bàyyi bi ak yaay ji moom yéen la waaw da bu ma leen di recevoir dama leen di recevoir comme ñoo xam néppuma leen dara waaw ngir yàlla ak seen maam waaw bu ko defee kon nag respect boobu na ngeen koy doxal ci biir daayira bi waxuma pour ñoom mais pour tout le monde waaw
buñu xeb xalé buñu xeb jigen buñu xeb kenn ku ne nañ la jox cieur ba mo met wa da luñ la mëna jappelé ñu jappelé la ko luñ la mëna encourager ñu encourager la ko lu am am solo la wa go defé tabarkallah eh mu ngi guddii te bisu a jumala waxtan wi te manon na sa ëpp noonu waaye ku namm moom wax ja da koy sonal waaye bu sañoo nit nga fanaan fa ni d'habitude sax di jaar ci biir mbooloo ku ne xam na ni bokkul ci sama façon ay njaboot ji lay yërëm ay san ak ñeewant gi ak ñàkk gise gi ca suba gàmm gi ma jaar ko ma ne nañ ma may ma duggee nii rek ndax xëy na comme fii dafa sore te am na ñoo xam ne fa ñu nekk dafa xaw sore nga jekkee ca ñoom soo ko mujjee fii rek ndax yàlla ak cofeel du vëree waaw am insha allah allah yi ndeysaan allah yi ndeysaan daal loolu ñoom Gainsbourg, oui. Je t'aime moi non plus, Boblé. Ah. Alain Desan. De degré. Alain Desan. Alain Desan. Connais quelque façon, Bongo Koyoache. Ohibouka. Et il le faut absolument. Il le faut absolument. Alain Desan. Il le faut absolument. Ohibouka Hubbaini. Hubbal Hawa. وحب أنت أهل لذاك لذلك كرابع العداوي ممن نسنو برام لنب واو مجاتك ولقد خلوت مع الحبيب وبيننا سر أرق من النسيم إذا سرى إذا كنك كفصم لذلك وأنا نكو وحدك وحدك كنا عسى منير كنا لنجي يجيكو خم xol kenn moomu ko yàllaa ko moom daana rek ndeysaan man yabiuni biha kabidan laysat bidati quruxi abaha alaya annaasu la yashtarunaha wa man yashtari daa illatin bi saxiih alay ndeysaan alay ndeysaan alay ndeysaan alay ndeysaan alay ndeysaan nit ku dem ba xolam xolam feebar ndax ka mu sopp cofeel ga dem ba feebar ko mu naan attanatuma xol bi ndax feebar bi gañe na ko ma bëggoon ñu wutal ma xol xol bu bees waaw mu ni tëkk ku ko indiloon beneen xol bu bees it du ko jël waaw dafay bëgg muy feebar rek di feebar rek ndeysaan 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 wallaay ah wallaay ndeysaan واصلين أن يزول رسيسه بالله ديسان ديسان والله ديسان بالله ديسان الله ديسان الله ديسان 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 اللهم امين ان شاء الله والله ما لا خم والله والله باي والله ديسان بارك الله والله ديسان امين ان شاء الله امين ان شاء الله اوكي باي ديسان كل يدعي والله ديسان الليل ديسان يدعي وصلا لليلى ديسان جرنكو نك جرنكو يا وخي نشال حاج مالك
ayna shal haji malik bama la xamagul mak lune fune ah bama la xamagul mak lune fune way bama la xame mak yow rek alay ndeysan ah atani hawa qabla an a'rif al hawa وصادف قلبا خاليا فتمكن والله ليسان والله جلو والله اها والله ليسان بارك الله سلي اللهم امين جلو امين امين جلو والله والله ليسان بارك الله ليسان والله ليسان Il a beaucoup dit, wallahi ndeysan. Waaw. Ndeysan, barakallah, amin inshallah ndeysan. Jere jef ndeysan, billahi ndeysan. Barakallah ndeysan, barakallah ndeysan. Ndeysan. Jofel du jam. Mom ñi mëna wax rek wax. Am na ño xamni la ca ñoma tennu ñu ko. Ndeysan. Waye gis nga ko sop rek sop na la wa tellement nit responsabilité moy tax ku ñepp bok amna lodul man waye bo sañon kenn ku ci nek suba ba ngon nga yendul ko ndax na mu demé ak yow ak famu la tek ak dundem yépp presque yakuna ndax yow bo amé jam day melni aljanna amna bu le gisul sax xamoo ci lo ne day melni ci safara la ne gis nga kérok beccugo gamu gi li ma mbokk mi indil ci xéetu coup fil ni ma lu ne la ba jam rek la ko nanan ba jam rek la ba des kenn añu wa lolu kenn mënu ko fay suñu borom moko def sa digënté ak ñi nga am waye ko sop rek sop na la wa tabarakallah kon nak yan nañu yalla gis nga mom mi legui ci auto bi dama koy yeureum ba okay wallahi kan aha aha billahi kan wallahi aha ba deug la aha aha wallahi wallahi ndeysan wallahi amin inshallah amin inshallah amin inshallah wallahi yalla yalla barkel inshallah okay kan wallahi day maram kan bu do mu cheikhal cheikh gor gi cheikh kan bu kawlan wallahi neysan jamono bu ne fu mu tasek man lim may wax bis bu ma faato nga bayyi keneen julleema ko dul yow dinañ ko layo yow mal qiyam waaw bis mu ne loolu la may wax foofu la nit mën a yem tabarakallah te li mu wax ci soxna sëfi moog moom ñoo bokk déréet ji bokk yëpp waaye rek pas-pas bi moo ko gënal tabarakallah bu ko defee rek yooyu yëpp moo fi daje tey ñëpp koo ci gis fi mu ne responsable yi dañuy jéem a sago-sagolu rek waaye fi mu ne ñëpp leen tane waaw lay ndeysaan ko nek ma ngay defal façon rek ndeysan lay ndeysan kéro serigne ndjay bi dama ko wolu téléphone wax ko cheikh tijani bi muy joy ci téléphone bi xacc ni ko bu fekke ni du kamil bi may jang mom la koy jangal yalla bu ko gisati ndeysan waye gis nga tabarkallah ku nek ak la muy dundu wa da ngay yeureum sax da ngay yeureum ndeysan ku ne a sa manière wa kon nak yalla mi nga xamni mom teewul dara teewu ko teeyit yep ngi ci loxom kenn ku ne yalla la yalla jappal bopam yalla aral la bopam yalla sutural la bopam yalla defal la barke te yalla defal la ndam ndamu biira ndamu biti
kenn ku ne bo nekké fi ak fenen fo nek yalna la fa yalla di fek te dila fa fekke teranga te dila fa fekke sat te dila fa fekke sutura gor ak jigen mak ak ndaw sunu wolere bop yi niñ koy waxe serigne fadal wa deug yalla manul passé li te modi amul luy xew fi lu mu tuti tuti te du baye soxlam ñew ci serigne mohammed abdul wadud wa tabarakallah daf may bindé lettre lélé ba man damay jaxlé nima bo bëggé absenté ti dara déñu ko télé yégal na absence bi buñu bété rek lamuy def ci ñun day metti yalla xam nako daw mako wax ci ay lettre ci ba ma ñëkke absenté laylatul qadr ba waye mu melni rek man nañu sét programme mu koor gi ci façon bu mako xalaté ñu doxal ko ci institut bi té ñu organiser rek laylatul qadr bu public wa nga xamni wañi choona yi té ñu wër wi ñu fédélé ko ci ligéy bi wa nonu moy tamé inshallah dinañ ci waxtaan sét ci ban façon lañ koy téréle wa ba ci sunu bayu bele abdou karim sembel wa kérok ba ma ñëkke wooté lé na du qadr bi daf ma ñaan rendez-vous katim bi mako féké wa mo ñew ba ci man ni ma ngi lay ñaan bu lu top façon serigne cheikh bobu wa woni ma lu ñu lay xaar bu ko wooté di wa del ñew deng mané ko inshallah ba taxna di nga bëgg yu bare sax waye li beurulo du yow yaay décider wa lélé mo jot ñu bayyi la nga dem waye lélé mo jot ñu ni la togal wa lolo rek la bu ko défé kon nek buma ñëwé ak buma ñëwul yépp da ngeen xamné xol bi yéna ngi ci tabarakallah wa bu ko défé rek ñuy ñaanalante wa ngeen di ñu ñaanal ñu di leen ñaanal rek tabarakallah yalna dajé bi di yag ñu sante itam ñi nga xamni itam ñoko sabab ndax ñom oustaz samba bi ak oustaz babakar bele ñom la fi mayon dajé bi ñom wa top bi bañu japon bes bi ba nopi mama empêchement de dernière minute mo taxone ñu muju ko renvoyer ba fan yi nak bima joggé voyage bi ben mbokk ni ma jambar lañu sen taxaway tabarkal la ci niveau top bi ak yépp kon nak sen dajé ba bolen ko mané may dina len gëna yok yité tabarakallah mané wa kon nak baxna mané babakar kon nak bo joggé nga informer ñom serigne xamna xatna sax waye kon nak nga wax oustaz samba rek ñu jël disposition jarul sax ñuy yëkëti wa dëkk ba nañu def rek benn petite délégation ndax li ci am solo rek moy enseignement bi dana yegg fofu wa mo taxone rek ma fippu bi yoon rek donte benn waxtu la ak ñaari waxtu rek ma fippu ñew wa wallahi ndaysan wallahi ndaysan SBN Mourchid yeen ñi abonné gul abonné len gaw ba salé clous notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko SBN Mourchid votre satisfaction est notre fierté.